Salam alaikum, nous sommes venus de l'Enziar, de l'Enbege ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Barthélémy Diaz dañ ko gis suma organiser une conférence de presse di wax ci dàq bi nga xamné wa coalition Yewwi Askan wi dàq nañ ko taxawu Sénégal. Parce que li tax Yewwi Askan wi dàq taxawu Sénégal moy charte yi nga xamné mom mo teunkone coalition bi ñom respecté wuñ ko motax ñom avant sax ñu leen di dàq ñom auto exclure nañ seen bop bu yag manam dàq nañ seen bop. Barthélémy Diaz dama ko dégg sank muy jaay hypocrite lu ñuy wax dëmm ray la jàlle la traître bi nga doon tu as trahi Ousmane Sonko yaa Khalifa Sall da ngay na trahir le président Ousmane Sonko waaye nag ku wor ren ba déwén su la jigee rek ñu xam ne mbër nga amatoo dara loo fi expliquer wala nga xëy justifié wu naan ay Ousmane Sonko dinaa fexe ba mu génn kaso ay je porte toujours Ousmane Sonko dans mon cœur waxoo dëgg Barthélémy Diaz tu es un traître, tu es un lâche. Barthélémy Diaz da nga doon topp Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg di ko dunguru nekk comme genre larbin yam te moom nag wax dëgg yàlla jàppee wula woon sax ne dafa am intérêt boo soxla ci moom mais dafa la jàppee comme xarit ndeke yow li ngay ànd ak Ousmane Sonko yëpp yaa ngi yàkkamti ci notoriété am ak ci oraayam nga am ci li nga soxla nga jam ko paaka ci gannaaw yow ak Khalifa Sall yëpp sa mentor. Khalifa Sall il était mort politiquement bi ko Macky Sall jàppee patamee ko tëj ko kaso génnee ko sànni ca xacc Ousmane Sonko moo ko récupéré waat ànd ak moom ba nit ñi xamaat kan mooy Khalifa Sall ba nit ñi di waxaat waxu Khalifa Sall. Élection locale ak élection législative bu fekkoon ne taxawu Ndakaaru rek moom moo ci dem ci élection yi passé 2022 janvier ak juillet billahi wallahi watallahi li ngeen amoon 2009 ci élection locale yi am ko 2014 ci élection locale yi mën leen ko woon a amaat parce que entre temps Ousmane Sonko dafa ñëw daf leen a détrôné fépp foo xam ne seen base la woon yéen rawatina ak Dakar gi nga xam ne moom ngeen yaakaar Ousmane Sonko bu nekkoon candidat mooy nekk maire waaye dafa nekk koo xam ne dafa gore li nga xam ne moom mooy seen cër ak seen wàccuwaay dafa leen ko jox dafa xam ne yéen a dëkk Dakar yéenay borom Dakar comme ni ngeen ko waxee te moom base am Ziguinchor la waaye ñi ko bëgg Dakar ñoo ëpp ñu ko bëgg Ziguinchor ñi ko bëgg Kaolack ñoo ëpp ñu ko bëgg Ziguinchor ñu ko bëgg Thiès ñoo ëpp ñu ko bëgg Ziguinchor ñu ko bëgg Diourbel ñu ko bëgg Tamba ñu ko bëgg Kolda. Ousmane Sonko envergure nationale la am et internationale ni ko Sénégal bëggee noonu la ko Afrique bëggee te loolu yëpp yéen gis ngeen ko teg ngeen seen bët ngeen gis ne Ousmane Sonko il est populaire am na aura ngeen ñëw comme da ngeen a deewoon politiquement wéeru ci moom ba mu dekkil leen ngeen mën a am ay maire jël maire Dakar mën a am ay député ngeen dem nag lëkkaloog noonam bu mag bi di Macky Sall bi nga xam ne moo leen jàppoon démb di leen toroxal yow Khalifa Sall ak Barthélémy Diaz ngeen dem lëkkaloog Macky Sall contre président Ousmane Sonko mi nga xam ne tey moo leen dimbale yéen dekkil leen ci wàllu politique mais yéen ñëpp fàtte woon nañ leen Ousmane Sonko il est généreux su ko yàlla fayee xolam billahi wallahi tallahi di sonn comme aay ba ma daan wax rek li Yusufa waxoon bi mu feeñee biñ ne ko a innaka la anta Yusuf mu ne xaala ana Yusufa wa haza aqi qad manna allah alayna xam nga lan la ci teg innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudiu ajra al muhsinin innahu li mbir tey mbir man yattaqi ku ragal yàlla wa yasbir te nga muñ ay nattoom fa inna allaha naka yàlla laa yudiu du sànq mukk ajral muhsinin fay bi mu war a fay ñi nga xam ne dañuy rafetal te Ousmane Sonko dafa rafetal bi ko yàlla mayee popularité may ko aura iñaanewu ci kenn mënoon na wax ne ñoom Khalifa Sall ak ñeneen ñu mu lëkkalool ñëpp ci Yewwi Askan ñu ci bëri waa système bi lañ am na sax ñu koy tooñee naan ko Ousmane Sonko mu ngi xeex système ba pare ànd ak système bi
te ñoo gën a xam ne système bi du ay nit waaye ay pratique la comme nit koo xam ne rek dañ ne jullit nga te diina l'islam boo ci nekkee daf lay aaye sàngara di la aaye sàcc di la aaye njaalo di la aaye ray nit maanaam kabaay yi bàkkaar yu mag yëpp am na jullit yoo xam ne def nañ ko def ba mu yàgg ñu jékki-jékki ne tuub nañ soppeeku. est-ce que loolu dafay tax kenn dootul àndateeg ñoom nit mënoon na nekk ci système bi ba pare xam ne nu mu doon pratiquer baaxul mu ñëw gis anti système d'accord ne yow kat anti système bi li nga oote loolu mooy dëgg ñëwal ñu ànd Ousmane Sonko daf leen a recycler ànd ak ñoom pour defaraat leen ndekete boobu yow ñu ngi koy gasal pax pour dugal ko ci. gis nga nit ku baax rek moo nekk koo xam ne du ñaaw njort ñëpp ñaawoon nañ njort ci Khalifa Sall ñëpp a ci ñaawoon njort mu saboté liste bi nga xam ne moo waroon tax Ousmane Sonko nekk président de l'Assemblée nationale nga xam ne kenn du ko mënal dara ku noonu Macky Sall du ko mënal dara Khalifa Sall yàq liste bi parce que koo xamante ni yow dañu invalider sa liste nationale nga nekkoon tête de liste bi nga dem campagnal ñi nga xam ne ñoom ñooy suppléants yi ngeen am 80 députés yow imaginez sa liste nationale bu jàlloon titulaire bi mais bu jàlloon ku doon Ousmane Sonko dafay am majorité assemblée nationale nekk président de l'assemblée nationale te cohabitation mooy am ñooy tànn seen premier ministre mu am doole ku doon Macky Sall li mu ko def nii du ko def mais li ko Macky Sall def dafa am ñu ko ci jàppale mooy dafa ñëw infiltrer Yewwi Askan Wi xam ne ñii gëmuñ dara kenn moo fa gëm dara mooy Ousmane Sonko mu ñëw jaar ci ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege Barthélémy Diaz mu ko doon oowee doomi ndey di làqatu di dem kër doomam Amadou Sall di trahir le président Ousmane Sonko di ko jam paaka ci gannaaw te Barthélémy Diaz tey àdduna ak ndomba tànk bu mën doon même président de la république waru ko woon a jaral muy war Ousmane Sonko parce que ci élection locale yi mooy élection municipale yi am janvier 2022 mais ñëpp xam nañ ne Khalifa Sall mais Soham Wardini la bëggoon a tànn tegaat ko foofu Ousmane Sonko jël veto yam teg parce que conférence des leaders la ñu wax Ousmane Sonko jël veto yam teg ne Soham Wardini kenn du ko fi defee candidat parce que dafa jege Macky Sall AFP la te waa AFP ñu ngi nekk Benno Bokk Yaakaar kon loolu du am sens Ousmane Sonko bu ko neexoon mu proposer Abbas Fall ne Abbas Fall ci sama parti la bokk bu ko neexoon mu proposer ñeneen ñoo xamante ni waa Ndakaaru lañ te bokk Pastef mais defut loolu parce que dafa jàpp ne Barthélémy Diaz li muy oote dëgg la ci moom ñoom ñaar ñoo bokk gëm-gëm mooy dañoo bëgg a xeex Macky Sall jëlee ko fi dañ fi bëgg a jëlee mauvaise gouvernance bi dañ fi bëgg a jógee mauvais système bii ni yàgg fi depuis 1960 ba léegi te moom mu nekk doomi système bi ba pare nekk xeexkat Ousmane Sonko jàppee ko comme boppam yéene ko maire de Dakar te Barthélémy Diaz benn ambition rek la amoon mooy nekk maire de Dakar te gëm naa ne foofu ngay yem parce que élection moom mënatu la am Sénégal yow ba waa Sénégal naan dañ lay voter ak tibu élection bu mënti doon même boo delluwaatoon Sacré-Cœur Mermoz laa la wax de billaahi duñ la jox maire bi parce que waa Sénégal jéppi nañ la bañ nañ la xam nga yéen li ngeen def nii da ngeen a jàpp ne Ousmane Sonko ngeen ko def te yéen seen bopp ngeen ko def parce que yéen nit ñi wóoluwuñ leen woon ba pare ngeen trahir ki nit ñi gën a bëgg ki Sénégalais yi gën a bëgg ngeen wor ko te xam ngeen ne élection locale yi ak élection législative yi mais ñi trahiroon ñëpp dem transhumé ci Macky Sall mais ñooñu dañ leen a sanctionné ci seen ay localité ba ci Idrissa Seck ay ñoom Moussa Sy ay Banda Diop ak ñeneen ñoo xam dañ leen a duma parce que dañoo transhumé dem ci Macky Sall la Sénégalais yi bañ goo xam ne ku ànd ak moom ñu def la noonu Macky Sall xam nga dama ko dese état la yore jël ay bandi teg leen ci instance yu ñuy dogalee mooy ci justice beeg ay ci yenn ministères yi comme ministère de l'intérieur Antoine Diome ay ministère de la justice Ismaïla Madior Fall maanaam doole état rek la dese fu mu nekk nii ànd ceeg benn groupe boo xam ne ñoom ñoo bokk gëm-gëm ñuy jaay Sénégalais yi doole di jaay fu bandi mais Macky Sall xam na ne kenn bëgg ko Ousmane Sonko la Sénégalais yi bëgg. léegi élection yooyu noonu gis nga ni ñu sanctionné woon ñi transhumé woon wor seen ay nit xam nga Bamba Fall def na ko ci élection locale yi dem sous la bannière de gëm sa bopp ànd ak Bougane ba pare gagné Médina dem transhumé ci Macky Sall mais élection législative yi dañ ko sanctionné
yéen nag loolu moo leen di dal maanaam nit ñi dañ leen di gën a jéppi gën leen a bañ seen carrière politique fii lay yem te gis nga Khalifa Sall bu nekkoon gor dëgg billaahi li mu bëgg mën na ko am te du war Ousmane Sonko gis nga bu àndoon nag Ousmane Sonko ci Yewwi Askan Wi bokk ci bouclier humain yu Ousmane Sonko taxaw ne ñun dañ ñoo jaay doole man ak Karim Wade génne ñu ci fichier électoral bi tere ñu bokk élection rendre ñu inéligible dañuy toog Yewwi Askan Wi ànd ak Ousmane Sonko duñ dem dialogue te dañuy xeex pour nekk candidat par force mais moom dafa jékki-jékki rek mais waaw man damay dem dialogue man daal naa bokk rek yow sa bokk goo xamante ni doo gagné parce que yow Khalifa Sall sénégalais yi maanaam 2% sax duñ la ko jox yow Dakar rek nga amoon comme base Dakar rek ñoo la xamoon Dakar rek nga mënoon gagné amoo envergure nationale région yi am na ñoo xam ne tey boo doxoon ci mbedd Kolda yeeg mbedd Ziguinchor yi wala mbedd Kaolack nga laajte Khalifa Sall homme politique dañ naan la xamuñ ko kon yow xam nga ne élection présidentielle da ngay dem pour xëñ na sa CV gën a diis nga ne nekkoon nga candidat parce que mosoo nekk candidat ci élection présidentielle loolu rek wala nga jàppale Macky Sall ba mu teg fi nitam nga ànd ak moom ñu def la ministre wala ñu def la président de l'Assemblée nationale comme lu Idriss Seck defoon ngeen continuer nekk ci système bi loolu si loolu rek ngeen nekk ci ay calcul rek ngeen nekk war gi ngeen war Ousmane Sonko dafa salte dafa bon te dafa ñaaw te di ngeen ko regretter parce que sénégalais yi léegi électorat wu sénégalais bi léegi bëggul traître ay gor lañ soxla te élection yi nee naa leen yu local yeeg législative yi daf ko wane Barthélémy Diaz jour bi ñuy condamné Ousmane Sonko jour boobu la dem sañse daraayam bu weex tàll sol ay veeram ñëw di chargé Ousmane Sonko tey mu toog naan lay def conférence de presse naan Ousmane Sonko sama doomi ndey ay li koy génnee ci kaso bi dinaa ci jàpp yow nga bàyyi nit ki yoole ko war ko bañ dugal ko kaso trahir ko yow fu ñu doon comploter Ousmane Sonko pour dugal ko kaso yow fa nga toogoon yow ndax lan préserver sa maire yi yow maire de Dakar moo la jëral parce que Macky Sall dafa naroon a sulli dossier Ndiaga Diouf bi pour révoquer la ci maire de Dakar te yow nekk maire de Dakar dafa rëy ci yow mais su ma nekkoon sa place man billahi ma ñàkk maire de Dakar ànd ak le président Ousmane Sonko ci ngor ci kóllëre jaral na ma ko loolu mooy nit ku baax parce que amoo dara looy perdre Macky Sall day dem te yow tu es encore jeune yaa Ousmane Sonko presque yéen a maase su la magee tamit lu mu la magee bëriwul je pense que 75 nga judd Ousmane Sonko 74 benn at la lay magee donc avenir bi dafa nekkoon ci seen loxo avenir u Sénégal nga waroon a toog ànd ak Ousmane Sonko fexe nu ngeen xeexee Macky Sall ba Macky Sall jugee fi ngeen yore réew mi gérer ko ci njub transparence ci bonne gouvernance ci démocratie consolider ko mais maire de Dakar dafa mel ni daf laa jomb moo tax nga war Ousmane Sonko parce que Macky Sall dafa la menacé ne la sinon damay nangu maire bi te pourtant Macky Sall bi mu téyee dossier boobu noonu bu Ndiaga Diouf bi daf koy épée de Damoclès contre yow mais bi ngay wuyu ji tribunal noonu juste bu ñu la falee bees ñu sulliwaat dossier bi mais Ousmane Sonko dafa ñëw ànd ak yow Barthélémy Diaz ñu dóor ko ay grenade lacrymogène ba am si waa Pastef fi sax ñoo xam dañ naan Ousmane Sonko il prend trop de risques parce que mënoon na ci dee lu nekk mënoon na ko dal parce que gars yi ñu ngi ko enal mënoon ko dóor balle perdue mais sa jëmm ak yaakaar gi mu amoon ci yow ginnaaw bu mu la jàppalee ba nga nekk maire de Dakar ñëw campagnal la Dakar laa la wax ànd ak yow di la campagnal laataa mu lay campagnal mu bëgg a jote Khalifa Sall ci ne yow yaay nekk candidat par force ba Khalifa Sall mujj bàyyi yow nga nekk candidat yow ku la defal loolu kooku moo tax nga nekk maire de Dakar Ousmane Sonko tey nee naa la bu soxla woon maire de Dakar yéen du ngeen ci jot mais générosité bu nekk ci moom mbaax gi nekk ci moom yéene bu rafet bu mu am ci yow moo tax mu bàyyee la maire de Dakar jàppale la ba nga falu nga dem lëkkaloog ay noonam nag tey di ko xeex fexe nga ba génnee Abbas Fall ci mairie bu Dakar mu nekkoon premier adjoint au maire xaar ba Ousmane Sonko nekk ci jafe-jafe nga jël Abbas Fall dàq ko ci premier adjoint bi teg fa koo xam ne taxawu Dakar la bokk ba pare di layee ay parité lu tax parité bi respecté wu leen ko woon début bi nga toog ba heure bi Ousmane Sonko duggee kaso ñun xam nañ ne li ngay def yëpp Macky Sall moo la koy dégtal parce que fu nekk nii
yaag Macky Sall déggoo ngeen nga ñuy gëmloo ne yéen ay adversaire u Macky Sall ngeen yéen du ngeen adversaire u Macky Sall da ngeen a jàpp ne fu mu nekk nii Ousmane Sonko su demee kaso yéen da ngeen di jël place am. Ousmane Sonko ci xolu sénégalais yi la nekk dafa gravé wu te amul kenn ku mën a tax sénégalais yi génnee Ousmane Sonko ci seen xol boobu ba pare yéen dugal leen fa loolu mënta nekk loolu c'est naturel loolu ngëneel la boo xam ne yàlla moo koy def ci nit mooy zalika fadlullah yuuti man yasha wallahu zul fadlul azim da ngeen a gëmul yàlla nag te da ngeen a iñaan da ngeen a soxor gis nga nit mën na la iñaanee mën na la soxoree mën na am jalousie ci yow ba pare di ànd ak yow nga foog daf laa bëgg fekk bëggu la Ousmane Sonko da ngeen ko trompé parce que moom du lijjanti yooyu moom dafa jàpp ne yéen nit ñu baax ngeen mosul xalaat ne di ngeen ko wor nit ku baax rek mooy mel noonu nga xam ne doo am ñaaw njortu ci nit koy àndal man mii noonu laa mel man képp ku may mën a àndal loo ma daf may bett man nga maa sax rey parce que li nga ma wan rek loolu laay gis du ma gëstu leneen naan ay kii voilà mu ngi xalaat pour def ma lii wala mën na maa def lii wala mën na maa def lële donte chaque jour nga gis lu la mën a tax nga mën a méfier wu ci yenn nit ñi yenn xarit yi yenn àndandoowu jamono jii nii parce que sénégalais ci boppam la yàlla bindee ñu ëpp ci ñun dañoo soxor bëgguñu ku baax bëgguñu ko am succès sénégalais xam-xam sax boo ko ëppee mu iñaanee la ko loo ko ëppale mu iñaanee la ko sénégalais mën nga ko ëppale xaalis di ko dimbale di ko may sax xaalis di ko dimbale mu iñaanee la yow dimbale gi nga koy dimbale yow te yow yaa ngi koy dimbale de mais da la koy soxoree bu la mënoon a jëm paaka ginnaaw jëm la ko kon lii leçon la pour képp koo xamante ni sénégalais nga nekk ku baax ba mel ni Ousmane Sonko donte ñun bëriwuñ ñun Sénégal kat lañ boo xam ne ñu fa baax bëriwuñ di nga gis koo xam ne day oote diine di sol ay dara yu ngand sol ay mbaxana fekk moo gën a yées ku la gën a gudd kurus ñu ëpp ci ñoom ñoo gën a bon parce que ñu ngi nii di toroxal Ousmane Sonko ñoom ñëpp ñu toog di seetaan yow nit ku baax ñu jël ko weer ci jouru Tamxarit mu oor ñu ñëw dajji këram jàpp ko dem tëj ko malmené ko di ko jéem a toroxal aay nañ ko fi julli juma te déggoo benn sëriñ bu génn wax ci julli juma te yàlla wax na yaa ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis salaat min yawmil jumaat fas'aw ila zikrillahi wazrul bay'a zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun fa iza qudiyatis salaat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah ci réew mu ñuy wax naan nit ñi ay jullit lañ ay 95% musulmans 95% de faux musulmans moo fa am kon tey boo génnee def ay conférence de presse dañuy gëmloo naan Ousmane Sonko sama doomu ndey ñun soxlaatuñ nga tudd turu Ousmane Sonko ba naan ay doomi ndey parce que yow traître nga jaam nga ñun nous n'avons plus besoin de vous war ngeen dem leen seen yoon Ousmane Sonko nag li ma koy wax mooy fas biir kama sabara ulul azmi minal rusuli muñal comme ni ulul azmi yi muñee woon mooy juróomi yonent yi nga xam ne ñoom ñoo gën a màgg ci yonent yi yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Nuux yonent yàlla Moussa yonent yàlla Isa ak yonent yàlla Muhammad façon natt bu nekk dal na leen ak yeneen yonent yëpp te ñoo gën ci xeet bi ku baax rek la yàlla teg natt xam nga nit koo xamante ni tey servir nga sa réew pendant 15 ans te mosoo lekk dërëm ci alalu réew mi te am na ñoo xam ne ñu ngi fi tey di def détournement de deniers publics di sàcc alalu réew mi waa réew mi sonn bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu ndékki nekk ci pauvreté extrême di nekk ci inondation seen doom yi dugg ci gaal yi am dëkk yoo xam ne amul courant amul poste de santé extrême pauvreté yow masoo lekk xaalis fu ñu la fekk yaa ngi jàng alxuraan nekk nit ku baax ku yiw ku yéene sa réew jàmm jàppale ay nit bañ nekk dara ñu wor la yow yàlla du la mas a seetaan président Ousmane Sonko gis nga ñoom Barthélémy Diaz nii ñoo la gën a xam ne li ñu def nii sénégalais yi kontaanuñ ci te bés bu élection amee dinañ ko gis salaamaaleykum wa rahmatullah